wa dom day dom lay waji koy bi day ne de wa dom lay fujile ki a jank jank waji dembu jekuna ma waji re mama kata kat yu neex yo xamantene man dama xey sama data bi melni lu boy man dal dama yaakaaroon ne sax fas la doon seyal xanaa ci bidi waaji de daf maa katt ngewel man dama tiit sax mujji ma yeew sama yaram nag di metti mais daal li ma sangoo daal laa leen am jàmm ci laa mel nii waa yow kuñ yenn àddina bi jànq soo jëlee kii mais moom xalal sax moom il n'a que 28 ans après bi mu paree man jox naa ko 50,000 francs mais bon en tout cas di réagiré je pense que da ko xeeb mais xam naa ne beneen yoon mooy daax et que wax naa ko ko aussi c'est que waaye bi ñu commencé daf ma jaaxaay naan daf ma katt ba xoolal xam nga nag avant moo plaintere nu mu commencé man dama yaakaaroon ne waaji tàngu léegite xoolal jënq waaji de sama weene la commencé di ma mar di wàcc mar sama data bi defal ma kiru lingis bu daawaar man daal maa ngi jékki-jékki rek gis ko mu génnee kooyam bi mel ni koo yu fas nag mu teg ko ci dal ko ci dóor tab bu ma sigi xool ko mu pénétéré ma ma yóbbu sama yóbbu ceega yooyu rek yaa ma gën a xam ma mel ni na ku gëlam benn instant waaye après je me suis vite ressaisi waaji daal lim ma katt man gëj naa kattante lu mel nii xaw ma dama xooñoon xaw ma lu xew waaye kattante gu mel nii gëj naa kaa def de ci tasil jànq waaw yu man nag doomal nday wax ma kii foo ko loxatee ma xam benn yoon.